أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. seen yóbbalu bis bi ak ndongali Cheikh Ndiaye Gana, Cheikh Mouhamad al Fadal Mbakke radiyallahu taala anhu mas na andil Sëriñ Tuuba xaadala wallahu maxtaaralahu ab kaamil boo xam ne mooy kaamilu fanweer ak ñett ci yi mu bindal sëriñ bi. Sëriñ Tuuba xaadala wallahu maxtaaralahu xool ko ne ko alxuraan ji mel na ni na ko saa borom wàcce woon, mën na ma waat ne ëppul yéesul. saa borom subhanahu wa taala nee na nga bindal ko kaamil bu mel nii. mu ne ko yow mën naa laa bindal, waaye moom bu ma binduloo damay fay. sëriñ bi ne ko demal bind. ba mu ko bindee ba andi ko, Sëriñ Tuuba xaadala wallahu maxtaaralahu ne ko mel na ni booba loo bëgg mu faye la ko. Cheikh Mouhamad al Fadal Mbakke radiyallahu taala anhu ne ko képp koo xam ne turu sayxul xadim bu tàbbee ci sab nopp xolam sedd nga tàbbi àjjana ci lu dul xisaab. Sëriñ Tuuba xaadala wallahu maxtaaralahu ne ko ma laaj ko saa borom, jóg julli ñaari rakan ne ko saa borom subhanahu wa taala ne may na la ko. siiw na. loolu nag daf nuy won daraja ak tedd nga ji nga xam ne Cheikh Mouhamad al Fadal am na ko ci digganteem ak boroomam, waaye digganteem ak sëriñ bi. waaye daf nuy leeral dëgg-dëgg bëgg gi Sëriñ Tuuba fi mu toll. moo tax Cheikh Ahmadu Jaw Paxa sultaanul aarifiina wax ne mahabbatu abdul xadimi wirdi wa huwa lada sal arsu xayral wirdi. mahabbatu abdul xadimi tuuti barakatan min barakatil mu'ti. mahabbatu abdul xadimi takfi asharra wa an jalbil xuyuuri takfi. wallahu a'lam.